alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. waa mbokk yi fii ñu ngi ba léegi makkatal mukarrama fii moom mooy gaaru Hira en fait mooy gaar baa nekk nii mooy ci grotte bi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc jotee woon mooy wahyu première fois muy daal di gis Jibril di ko jox li nga xamante ne moom mooy les 5 premiers versets ci suratul alaq bi yàlla di wax naan Jibril ñëw ne ko iqra jàngal mu ne ko man mënuma jàng mu forcé ko mu ne ko jàngal ba muy ñetti yoon mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc daal di koy jàng xam ngeen ni ci la à partir de maintenant ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk nabiyullah borom sant taala daal di koy jox li nga xamante ne moom mooy waxyu fekk ni jamono yooyu day jógee Makka mooy ca Kaaba ga fële fekk ñu ngi fay bokkaale yàlla muy ñëw daal di toog fii daf fii nekk ay fan sallallahu alayhi wa sallam di méditer mooy ci grandeur borom sant taala ci màggaay yàlla ba noonu la ko Jibril daal di feeñoo yàlla yónni Jibril yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di nekk li nga xamante ne moom mooy yonent ci la daw dem ci Khadija radiyallahu anha naan Khadija zammiluni naan muur leen ma Khadija daal di koy defal di ko dalal ne ko yow yàlla du la toroxal ndax da ngaa bëgg mbokk da ngay dimbali ñu néew doole da ngay dimbali macha allah gan da nga koy jàppale wax ay qualité ci moom sallallahu alayhi wa sallam ndax léppam qualité la. kon mu ngoog fii moom mooy gaaru Hira moom moo nekk na le montagne bi soo xoolee auto mooy distance bi pour nga yéeg fële subhanallah xëy na sax léegi wàññeeku na mais bañ ko calculer borom xam-xam ne nañ mu ngi def 634 mètres lay def subhanallah fii la daan yéeg sallallahu alayhi wa sallam nekk fi ay fan ak fan ay guddi di fi fanaan sallallahu alayhi wa sallam ñu def fi nag benn musée baa nekk nii dañ la fi expliquer mooy histoire bi ci musée bi fii nii benn musée la kon bu dee ñoo ngeen màkk mën ngeen profité ñëw ci musée bi ci biir incha allah taala ngeen gis ñu gën ko détaillé ak ay image mu ngoog macha allah kon ñëw leen umra yal na yàlla nangul ñu def ñu min ahlil janna amin ya rabbi